wax jërëjëf jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. moom moo ko ñaanoon de. neexoon na maa ngi ñaan yàlla. da'awtu rabbi an ya'umma hadi. kullal wara wa yahmuduna sax. man Baye Niass ñaan naa yàlla te xam ngeen ne ñaanam du dégg maam bañ de. parce que wax na naan maa qattu ubtu qaa'iban min rabbi. bal kullu ma ubtu shakartu aw bi. mu ne damaa ñaan yàlla. te ki muy ñaan soriwut ko. te Baye Abdou Barhama wax nañu ne. waa jooju nga xam ne moo nekk fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun kooku moo tasawuf te na ca lan ma feesul ko. kooku lañ wax ne moo feebar ñu yóbbu ko London. kooku lañ wax ne moo génn àdduna ñu denc ko ci diggante ci jumaa ji ca kanam jumaa ja kooku mooy ñaan mu ne maa ngi ñaan yàlla sama njub kii te jubam ji du dara lu dul xam yàlla. baatam laa ilaha illallah gi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad la ñaan ne woon indi sëriñ bi Baye Abdou Barhama wax. sëriñ boobu moom la wax ne maa ngi ñaan yàlla su ma ko indee su ma ko tasaxee mën na tax ba ñëpp di ma sant lii tegtale na mbir mi dag na mooy kenn ku nekk naan jërëjëf Baye Niass moo tax ñu ne jërëjëf. gaa yi lii mooy aljana xaqiqatan xaqiqatan lii mooy aljana parce que fi mu toll kenn ku nekk rek fàtte nga sa bopp te bëri na koo xamante ni yaa ngi julli te fàtte nga la tax fàtte nga ni yaa ngi ci biir julli pourquoi am na soxla boo bàyyi wala am na jabar jooy bàyyi xel wala am na alal joo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel est-ce que googu julli kon yàlla mën na koo naw mais fii ñëpp dem nañ ba kenn ku nekk rek wóor na leen ne ko fa innama almuminuuna ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu saadatum imanan lu tax ñu wax jërëjëf Baye Niass mooy indi gim ñu indi fii ci kër gii nga xamante ne nii kër la ci kër yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu fekk fi muqaddam boo xam ne Baye Abdou Barhama li mu wax ci moom rek doy na koo xamante ne nii nga nekk ci nekk yow ak muqaddam boo yem ni Baye Gatara mu ne la yéegal ci kaw lal bi Cheikh Abdou Barhama mu ne ba mu toroxloo rek la ko yàlla jox ziyaara bi man tawaada'a lillahi rafa'ahu llahu kon sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara waaye man li ma tax di wax mooy kaddu gi fi mu jëm kooku mooy kan mooy suma mag tey ni ma yaree noonu la yaree yeneen génération yoo xamante ni duñ man pourquoi ma wax loolu bu ma waxee loolu dana jaaxal ñu bëri magam daara day joué ci daara loo xamante ni sëriñ ba du ko joué ca daara ja Cheikh Abdou Barhama bu ñuy jàngalaan bu ñuy yaraan ba teg ñu ci kaw yoon wi ki ñuy jubbanti man bokk naa ci ñam doon jubbanti mooy Cheikh Barham Diouf mu nekk koo xamante ne nii kéemtaan la ci kéemtaani Baye Abdou Barhama yi Baba Ngom mi ngeen xam mu daan muy tëgg lamb balaa lamba neex ñu xooyi ko kooku noonu la doon ànd mu nar a jommal bayam jël ko yóbbu ko Medina ñu ne kii mënatul defaree fii nii parce que dafa tëj ki ko mën a defar rek mooy ñoom ak a kafin ñu xàll ko indi ko ki rek bañ ko indee fa fekk benn daayira ngi am mu jëm moom pot ba la dem njëkkalante ji rek ñëw commencé di mbalaxal gaa yi ci pegg bi Baye Abdou Barhama di ko jox xaala Allahu xaala rasul xaala Allahu xaala rasul ba tey mu nekk professeur bu mag ci gouvernement bi kooku moo taxawoon di upp Cheikh Abdou Barhama moo tax bi mu ne ma jox ma mandat gi ma ne ko xaaral ma jox la parce que moom xam na ki muy uppoo bi góor gi nekkee fii rek waxut kooku lañ bëgg a jox kàddu gi kooku mooy koo xamante ne nii benn waay tëkku na ko ca Goudiri mu la tourné jokkoog ndaamam gi xaritam bi mu ne ko bu la laalee rek dana xam ne moom wartu laal ne ko wartu laal day yàqu xaw ma def na wala defut waaye su fekkee def na doy gi tey nga gis ci waaye mujj na toroxlu ba gàmmu gum am tey daf koy fekk si jërëjëf Cheikh Abdou Barhama kooku mooy sëriñu monsieur Alaaji Sow mu defal Cheikh Abdou Barhama loo xam ne kenn mënul koo fay Baye Abdou Barhama ne ko danaa la fay
parce que sa bay sëriñ la te nit ñi xamuñ ko man maa ko war a xamle mu ñëw doxañ ko tey ku réeré woon góor gi tey xam nga ko. xam nga dafa wax ne tey góor gi ceeb la mais tey bi mu indi matériel yi mu war a àndal moom ceeb bi ba mu ko indilee Cheikh Barham Diouf ne ko jëlal kooku la jum la jël Cheikh Baye Thialla indi ne ko kooku la jum la indi Cheikh Pape Wilane ne ko kooku la jum la xanaa kooku ceeb bu gën a ceeb bi neex la Baye Modou Niang waxoon Cheikh Abdou Barhama ca gàmmu Medina Baye Kaffrine ga ba muy gàmmul Cheikh Mouhamadoul Hadi mu sëriñ bi tuddee ko gàmmu ba mu koy fay fa jikkati benn complet bu mag bu rafet daal di ko koy jox yëkkati course goo xamante ni Fass la ko jëlee ak ay dàll ne ko Cheikh Abdou Barhama maa ngi lay yoot ak dal yéegi de bu ma la ko dóoru tamit léegi day ma dóoru la ko waaye Baye Mokhtarou Cheikh Moussa Alhaji Sow Baye Abdou Barhama bu fekkente ne dóoru la pion bi léegi tey mu dóor la ko parce que indi la ay pion yoo xamante ne ni dam yee baa ngi dox te loolu yàgg te lam yàggoon bis bu la tëjee ci guta ngay dugg guta Baye Abdou Barhama nag dafa neex parce que daf lay fay teraanga ba nga fàtte ne yow lebaloon nga ko teraanga kaddu gi ci gaa yooyu la jëm rawatina nag suñ sikkarkat bii nga xamante ne nii xol yëpp ko xamoon bi mu duggee ci dëkk bi da ngay gis gaa yi ni ñu ñëwee di ko ziyaara soxna Ayda Faye kenn mooy borom këram Cheikh Codé Gueye Cheikh Codé Ndaw jàmbaar yi fàkk tëdd la joo xamante ni jate kees ku ko xam da nga xam ne jàmbaar yi fàkk tëdd la kooku kat soxna moo ñu fi doon tuddal yàlla kon kaddu gaa ngi jëm ci kan Cheikh Barham Diouf Baye Barham sa dëkk ngi Baye Barham say soppee ngi Baye Barham say xarita ngi Baye Barham ñu mar yàllaa ngi Baye Barhama Cheikh Alhaji Sow Madina Baye Bolto taalibe Cheikh Abdou Barhama moom moo la invité bëgg na am na lu mu ko gën a génneel ko fii nii numéro 10 boo ko jëndee ci équipe indi ko ci équipe bëgg nga mu yéegal sa équipe bi lu yéegal équipe bi rek moo tax mu indi la fii nii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Kuy Njaat la ilaha illallah Baye Kuy Njaat la ilaha illallah la ilaha illallah Baye wax ma Njaat la ilaha illallah la ilaha illallah Baye wax ma Njaat la ilaha illallah la ilaha illallah Baye wax ma Njaat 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 la ilaha illallah mazzaqu jildi jiharan أخرجوني من مكان akhrajuni min لا makan لا إله إلا الله Wax ma Njaat لا إله إلا الله Njaat لا إله إلا الله Baye Kuy Njaat باي موي نجات الله لا إله إلا الله Baye kan mooy Njaat والله باي موي نجات Baye Kuy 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 Njaat والله باي موي نجات ألم تدري أن الهاشمي مؤيدي الله لا إله إلا الله انتهش الأقطاب لا إسلام إله إلا الله Kuy Njaat لا إله إلا الله Kuy Njaat والله باي موي نجات mu ne buñ demee ba àgg àllaaxira di nga gis ku téye ay bagaasam ñu ne ko koy seet mu ne waa ji ñuy wax Barham waa ji ñuy wax Barham lay wër fu mu nekk wa qad qaala mamduhi inni mufawwidu amri ila barhamul qadimul munaqqis bàyyi mu ne di nga gis ku téye affaire bi ñu ne ko koy seet mu ne kenn ki nga xam ne moom rek moo mun a gindi jàmm ki nga xam ne bu taxawul jaañu duñ dugg aljanna Cheikh Abdou Barhama nee na suñ demee ba buntu aljanna da ngay gis te buntu boo ñu def ko photo baay mu ne boo ñëwee ñu ne xam na kii nga ne waa ñu ne bismillah avance waa c'est normal parce que jamono ju ne am na ku yore bagage yi sëñ Tuubaa nee na inna al maarifa kunuzun tabqa maa zawihi wal ilahu yabqa heure bu nekk yàlla daf fii des mais dafay am bu ko téye kuy ñàkk لا إله إلا الله nekk nag man kuy ñàkk بالله باي موي نجات kuy ñàkk والله باي موي نجات kuy ñàkk بالله باي موي نجات والله باي موي نجات الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله mu ne ko
أفاد مني روح الأهل يطلبني مع الله وسلم حديث الجوبة في حديث الجوبة لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله والله باي من جان أحد والله باي من جان بايعنا أحد أحد والله باي من جان باي dem ba ca digg àll ba xaal di gànd ko garab gu bàyyi wéeru garab ga wow garab gu bàyyi wéeru rek garab ga wow bàyyi ngi siika te war nañ ko awu bàyyi lu muy wax إلا لا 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 إله إلا الله ay la bàyyi ngi siikar garab yi war koo awul luñ ko doon awul yow xam nga ne kii bu la ne si le monde savait que toutes ces écrits a écrit le pot sur moi toute personne qui travailla pour moi xam nga ne kii wax lii du waxi caaxaan wax ne maa ngi téye lépp mu ngi ci suma loxo bi waaye def leen attention keroog bu mu demee ba leer ne ni yàlla bind yëpp maa ngi ko téye ku liggéeyutoon pour man da nga ko rëcc. La lumière qui se trouve dans la lumière et qui justifie l'existence de la lumière. An-nuuru yaktabisu nuuran hada ma qaala. An-nuuru yaktabisu nuuran boo bëggee yàlla boo bëggee leer foofu da ngay nekk leer pour mun a uti leer. moo tax mu ne tawaytu wa sahaltu tariqal haqqi ilal haqqi li kulli muridin wastalil haqqi bil haqq. da ngay nekk dëgg bëgg a jëm ci dëgg pour ñu demas la yóbbu la ca dëgg. soo nekku dëgg pour dem ci dëgg doo mun a xàgg ci dëgg. wax leen jërëjëf Baye Niass. wax leen jërëjëf Baye Niass. Cheikh Abdourahmane wax na léegi ne bu ñu amutoon Baye fuñ jëm. sëñ Daam Ka nee na bu nekkutoon ak Baye est-ce que danañ mucc ci dagal ma fii. sëñ Daam Ka mu ne bu newutoon ak Baye est-ce que ñun danañ mucc ci dagal ma fii. bu nekkutoon ak Baye est-ce que danañ mucc ci yóbbaale ma. moo tax gars yi di woy na Allah baraama Abdoulaye ku bañ Baye mu ca ngooñ wax leen jërëjëfee Baye. xool leen ñi toog niñ toll ay jeunesse kenn fi ne ñoo xam ne heure bii Abdou wax na ko démb décembre dafa am ci lu ñu daan fekk en commençant par mois. braille ba mu baax takk sa ndigg ut benn xale bu jigéen boo xam ne naan ko séeri je t'aime mais mooy dëgg nañ xool ñi fi kenn ku ne fi la bàyyi fekk rek mois de décembre loolu lañ xamoon décembre ba tey xoolee soxna Aïda Faye 31 décembre ci yoon wi laa nekk di ko déglu jeunes yi tey bàyyi jël leen mu waxoon ne wa ubrizu li jiilil jadiidi misaala génération bu bees bi utal naa leen chemin boo xam ne bu ma ko xottee rek dañ àgg fa ñu war a dem. إلى كل حين قد بذلت منالا بعد علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمتقبل جبالا أروم رد الباري لنصرة ديني باي وأفرس للجيل الجديد مشالا حليل شائب متحمس ينصر دينا لا يريد قتالا mbokk yi ñu wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfati Baye Niass waaye nañu wax jërëjëfee Baye Makhtar
ñun ñëpp nañ bokk wax jërëjëfee Baye Makhtar wax leen jërëjëfee Baye Makhtar Baye waxoon na la tafrahanna bi nu'min un'imta wafrah bi man an'amaka in aqalta bul kontaan ci jëmmu may ji nga am waaye ki tax nga am may gi kooku ngay kontaan tey bu ñu amee lii Baye Makhtar moo ñu ko may ñun ñëpp nañu wax ne yal na fi yàgg te wér Baye Makhtar yal na fi yàgg te wér Baye Makhtar yal na fi yàgg te wér kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy dënd ak yàlla ji moom mi nga xam ne mooy sirrullaahi moom mi nga xam ne mooy nuurul wujudi moom mi nga xam ne mooy awalul wujudi waaye moom mi nga xam ne mooy asul usuli yonent yàlla Muhammad moom nga xam ne sëñ Touba xool na ko ba mu yàgg mu ne ko lam yabdu misla Mustafa Muhammad mu ne ku mel ni yonent yàlla Muhammad jeex na yàlla dootu ko xam Muhammadun ñu ne ko mu ne misaaluhu lam yat ñu ne ko kañ ak kañ la mu ne fii ma madaawa abadan laa yat li ci gannaaw yonent yàlla Muhammad masta am li ci kanam lu mu yàgg ca lam yàggoon dootum daje ku mel ni moom yonent yàlla Muhammad moomu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa xool na ko ba mu yàgg mu ne ko yow yaay ku tedd ki waaye man maay jaam antal karimu anal qadimu dëhran udimu fii ka saraa'i yow yaay ku tedd ki man maay fa jaam bi waaye nag heure bu jamono doxee nañ déglu wax jooju dëhran dëhru moom du taxaw mu ne ko dër bu ne bu dëru amee rek maa ngi ci sa kanam di la liggéeyal sëñ Tuubaa moo ko nee na fekk dëxëroo ngi am yow yonent bi ñu ne amu ne maa ngi ci sa kanam di la liggéeyal nekk sa jàmm bi di la tagg rek du ma tagg yaay du ma tagg baay dama koy tagg yonent boobu la sëñ Tuubaa wax on a barki démb ci gànjaay ma ne leen Sëriñ Tuubaa wax na ne man ngay bi ma nee bëri damaa toog pour ma nekk Xaadimu Rasuul du man maa ko dem lijjanti wu ma ko de yonent bi moo xool boo xam ne man nii am na soxla ci man mu ne ma jógal fi nga nekk aka niroo raama rasulillahi min ilahi kawni qadiman lahu ñu ne ko am ne wa abdullahi sëñ Tuubaa mooy wax de raama rasulullahi min ilahi kawni qadiman lahu wa abdullahi in lam tantahi yanu la takunanna min al marjumin aya nag loolu fa laay yem ma ne loolu moom fa laay yem Sëriñ Tuubaa dañ koo jël gars yi wax yéen wax lañ jërëjëfee Sëriñ Tuubaa léeg-léeg ma wax ko nag ca guddi gi ñu ne waaye bàyyi laa ko murit la bàyyi wi laan wax nañu barke de bu ci kii dira mu ne ki nga xam ne jóg na jëm ca yàlla rek moo ko tax a jóg amul lu mu rax mu ne boo jàppee ci Seexu Tijaan murit nga boo jàppee ci Baay murit nga boo jàppee ci Sëñ Tuubaa murit nga boo jàppee ci Xaadiriyatu murit nga moo tax mu ne bërit ne man muridiya illallah kan mooy jóg jëm ci yàlla kon ñu ngi julli ci yonent boobu nga xam ne Maam Alaaji Maalik moo ko xool mu ne ko yow boo ñëwutoon ñun ñu ngi ca pëng ma boo ñëwutoon mu ne ko ñun ñu nga ca pëng ma lam yalo fi fadail kawni tal'atuhu tabqal bariyatu fi zalma'i allahu mu ne ko yow boo newutoon tàll boo feeñu toon lam dem yàlloo mu ne ko yow boo feeñu toon moo tax kon ana mu xanaa feeñu boo feeñu toon ci jaww ji boo jàkkaarloog yow yonent yàlla Muhammad kon am mbindeef yi ba tey ñu nga ca lëndëm ba fan mooy lëndëm ba kuntu kanzan lan u'at haqiqatul kawna aynu zati talatuha ibadatul aynu mu ne ko yow yonent yàlla Muhammad kawnu bii yow rek yaa fi ne yow yaay dëgg
haqiqatul kawni mu ne ko kawnu bi yow mii yaay haqiqa bi aynu saati li feeñ nekk di jëmm yow la talaatuha li ne tëll buñ gis ko yow la ibadatullahi yaay bopp ak yàlla ji li yàlla génnee ci boppam yow la haqiqatul kawni aynu saati talaatuha ibadatullahi nurulahu mu ne ko boo nekkee ibadatullahi bëbbee ci biir yàlla mu ne ko tey nag yaay leerab yàlla bi foofu la ko bàyyi ne tàll ne ko nooruhu ak nu mu ko waxee nooruhu awwalul wujudi wujudan huwa awwalul rusuli wal anjali sallallahu alaihi wasallam nooruhu awwalul wujudi wujudan huwa awwalul rusuli wal anjali sallallahu alaihi wasallam نوره أول الوجود وجودا هو أصل الأصول والأنجال بين لم يزل نوره بعين إله في انتقال بالكون بعد انتقال ثم هدى الديار وتجلى نوره بعبد الإله العالي بين عشقته النزاع ينصر أموال له من أجل البهاء والجمال يا صلى الله عليه وسلم xam nga li ma jaaxal heure bu nekk rek mboot mi bu jógee ñu ne ko foo jëm mu ne ci Abdoulahi ma hatta xalat diya waxe man daal loolu jaaxal na gars yi loolu lu ñu war a lijjanti la xam nga naa léegi sëñ Tuubaa mënu ne kaw ni xadiman lahu loolu doy na mu ne wa Abdoulahi kii ñëw ne mbon li feeñ na wàcc na ñu ne ko kan mu ne ci Abdoulahi ñu ne ko yonent bi dañ lay naawee mu ne buñ lay naawee nooy tudd mu ne Abdoulahi yonent bi dañ lay jox bagage buñ la koy jox nooy tudd mu ne Abdoulahi kon gars yi xobudiyatu am na lu fa nekk moo tax bàyyi bi lay joxoñ maqaama bi mu ne fasal habdu faani wa laysa fihi baqiyatu jeex naa tàkk xamatuma bàyyi wax na léegi mu ne man maay yonent bi maay Seexu Tijaan maay ruuxam maa rayxaanam ñu ne ko kañ mu ne mata uxriqal hujaba loolu nag mënoo koo xam fekk la kuñ hijaab yi moo tax Cheikh Barama ne la wa fi samaay ilaahun wa fi ardi ilaahun nga fekk ko ca kaw lal ba mu tëdd fa waxoon na ko Baye Mbaye Niass ci biir néegu pet lekk new ak xaaraan nga lekk ko ba pare naan ndox tëdd ci sa pajaar ci biir néegu pet mooy néeg boo xam ne sàkket la ñaxa ko wër nga jël benn xaalis di ko tëbal sa taalibe fekk si la nga ne ko Serigne Mbaye mu naa nga ne ko nii lay tëbalee xalam neexut a gëm de neexut a gëm de ma ne ndax ñeenewu xalam naan ndox tëdd ci lalu pajaas nekk ci néeg ak pet sa taalibe ñëw nga téye xaalis bi tudd duubal man ñi xam nañ xaalis boobu xaalis bi tuddoon duubal bàyyi tooy di ko tëbal Serigne Mbaye xat si mu ne ko Serigne Mbaye mu ne ko nii laa yore xaalam bi di ko tëbal ku yàlla dimbalewul doo ko gëm nañu waxante dëgg rek ku yàlla dimbalewul mënoo gëm loolu Serigne Mbaye ne ko li nga wax laa gëm tàng loxo ca kala mbéy gis nga man damaa bët bu set ne ñun ay fils à papa la yaakaar naa xam ngeen fils à papa mooy ki juddu fekkut benn coono xaalis bi bari na oto yi rafet nañ muy war di dawal rek xam ngeen ne noonu la ñu bàyyi def Cheikh Abdou Barama jàngal nañu ko léegi mu ne am na ay audio yu nekkoon ci biir internet mu ne ko bu bàyyi ñëw toon du génn ba pencam yàlla audio bu maa de yàlla moom bàyyi ko génn wax leen jërëjëfee Baye Niass nañu wax jërëjëfee Baye Niass nee na maa ngi sant yàlla ñu ne ko ci lan mu ne parce que sama mbóot mi jërmelu wax la ma ne loolu wax la am na koo xam ne ñëw na waaye mbóotam mi jërmel na te pourtant itam yàlla la woon de kon mbir mi daal doy na waar yàlla mënoon naa jërmalal mbiram baay yàlla mënoon na ko def parce que am nañu ñëw seen xamuñ doom avorté sa jaaruñ ci yaay dégg li may wax xam nga balaa ngay avorté ngay xam bàyyi mu ne xëmb naa xam naa doom te suma doom yi deew
am na koo hëmb na parce que bi mu ñëwee balaa muy dem wax na lépp waaye fa ko bind bàyyi fi masalan su ma lay jox misaal man yàlla man ci nag ci sëñ Tuubaa nattu laa ci dama lay jox misaal Serigne Touba daf ne bëreet gaa yi ànd ak moom dema dem ba yaakaar ne ñu bugg ko laaj ne ko Serigne bi ëllëg boo fi jógee fu ñu lay fekk mu ne man dee du xaw yoon wu ma xaw sax ila siwaaya intihaa il mawti naxaa nufuusa kullaha bil fawti dégg leen wax jooju wax leen jërëjëfee bañ mu ne man ku dut man Serigne Touba dee dana la wax salaamualeykum mu ne waaye man yoon wu ma xaw dee du fa xaw man dama fiy dese problème ñëw na de xam nga lii bàyyi ngay dajeel mu làkkartil la yow nga gëm ne Sëriñ Tuubaa te nag lu mu wax lu ne yàllaa ko Sëriñ Tuubaa du wax ci bànneexu bakkanam parce que fi mu jaar yëpp bakkan amu fa te nee na du ma dee te lépp lu Sëriñ Tuubaa wax yàllaa ko wax ci moom nga soxla Sëriñ Tuubaa passé fii Thiarène 300 kilomètres est-ce que kon jaar na ko nga dem ba ca xabru ba ne yaa ngi koy wax te nee na la man du ma dee dama fiy des nafaaniyal baaqil mamaata sarmatan nafaaniyal baaqi mamaata sarmatan wa bi baqaa'i yasubu ahmad mu ne waa ji ñuy wax kàpp yàlla mi nga xam ne moo tudd baax yi ñu ne ko mu ne daf mooy moo ma fekketal dee def gi ma fiy des nag waa ji ñuy wax ahmad daf ciy kontaan moo ko wax de mu ne man des gi may def ci xaaram bi fii ñu ne ko mu ne waa ji ñuy wax ahmad daf ciy kontaan léegi nag wax leen jërëjëfee Baye Ñas sëriñ la boo xam ne boo ñëwee rooflante ak moom la la sëriñ Touba waxoon da nga ko mun a dëggal la la Maam Alaaji Maalik waxoon di nga ko mun a dëggal laa nu farriqu bayna ahadin mina rusul ñun du ñëwee di kenn loo wax dañ la wax ne dëgg la waaye topp ko ba fekk la fa nga nekk Baye moo la naan kaay tey ci sa loxo bi ngeen xanda ba ci ab ruq mu ne la gis nga diw nga ne waaw mu ne gis nga la mbokk mu ne dëgg la wala du nga ne ko kooku loolu Baye rek a ko mën moo tax li tàqarti woon li laxatu woon moom rek moo ko tàqarti moo tax aw sa bi xool ko ba mu yàgg mu ne ko asarra sirra li sirri li ëhli sirri barha nu mu ko waxee يا قلبي في أخوتي ولا أخوتي برامة يليق في جبروتي كل الملكوت برامة كولا ما أعطى الكون بناسه لسر الله برامة أسر سر لي سري لآتي سر برامة mbóot mañ mbóotal dugalaat ko ca biir mbóot ma yow Baye yow la mu ne ko akasta lubba min lubbin li ëhli lubbi baraam saal ba buñ ko xollee génnee beneen saal ba ca biiram ñu ne ko mu ne ko yow mii yaa ko génnee yow Baye saal boobu nag ñooñu bokkuñ ci xanaa waqad xannat jamiu rijalil xaybi taxta qataari fa ma qata'u fi sharqi wal xarbi fatfatan ila makkatan illa li shammi sazari عند ماضي وقد أنار جميع رجال الغيب تحت قدائي وقد تمفتي عند ماضي وقد أنار جميع رجال الغيب تحت قدائي فما قدروا في شرقي ولا غرب فتفلا إلى مكة إلى لشمس سزاي ولمرأة وعين اليوم عين محمدنا ترى سره في عيكن ورواي وأعلى زمان كل لعوف ذرقيا سوى من ترى ناجي السر أواي yàlla buñ bokk ci siwaa man xalaana amiin yaa rabbi parce que buñ ci bokkee rek mooy xay mun ta ñàkk nag wa ashabu shimal ma ashabu shimal wa ashabu yamin ma ashabu yamin mënul ñàkk li kulli shay'in xalaqnaahu zawjayn
Cheikh Abdoulaye Ibrahima wax na ñu ne alaaxira ñu ne ko mu ne malaaka bu dee ñu ne waaw dégg leen li mu wax de mu ne malaaka bu dee ak nit ak ku waa safara ku dee naa mu ne mooy bégal waa aljana loolu wax nañu ko daaw moo tax ñooñu ñan lañ si waa man xalaat ña nga xam ne woon nañ yoon wa gannaaw rek ñooñu la yal na buñ ca bokk yal nañu yàlla fayal Cheikh Ibrahima Niass yal nañu yàlla bàyyi Niass kon bu ñu yàlla dimbalee ci ndimbalam parce que damaa bëgg bu seet rek du liggéeyu yaay déedéet am na ko mu nga dëkk Madina Baye gàmmu jot mu romb fa Baye Niass dem feneen kon du lu sa yaay di liggéey du lu sa bay di liggéey xususiyatu ilaahi la yàlla di ko may ku ko soob parce que dafa waxoon ne xirli sohban fudalan wa xirli min kulli shay'in xayruhu wa kulli tànnal ma nga tànnalaat ma soo demee ba ñu war a jiwi nga tànnaat kon ci tànneef yooyu lañ bokk yàlla na buñ ci jóge waaye soxna Ayda wax na léegi nag ne mbaal gi fees na waaye jën yépp duñ teeri ndàngaan yaay Fat Dia suñu benn yaay bu nekk Kaffrine nettali na ma ne jóge na Goudiri ànd ak Cheikh Abdou Barama ñu wàcc ci ñaxeen dëkk ba mu doon jànge ñu fekk fa waajoo xam ne tërbiyoon na ba àgg ci yàlla yaa Fat Dia ne ko kii du diw sàngam mu ne ko man la kay ak gëj nañ laa gis mu ne ko li ma leen xamoon laay rëccu li ma leen xamoon laay rëccu kooku de ute naag taalibe Cheikh Mouhamad Nazir ba nekkoon Farafeñ moom feneen la ne du taalibee bàyyi te mag la mu bay jaaw mu ne daal bu Cheikh Mouhamad Nazir ñëwee gis na gaañee jooy te moom jooy te li gaañi wirdu lim ciy wirdu moo ëpp moo leen mag ba mu juddoo ba tey mu ngi koy wirdu waaye daal gaañaa ngi jooy te jooy mu ne man daal di jaaxal na gone yi juddoogut barki dem boo njaay seen jooy yoo métti yii te man nguur ci bu ñëwee dana ñëw boo ñibbi te du ma jooy lii daal danaa ko lu jëm te Mouhamad Nazir ñëw gars yi boole koog moom mu jox ko joxaat ko saqaahu suma saqaahu góor gi nekk te ba xat may dellu si yàlla dimbale ko gaa ñi jooy mu jooy ñam bokkaleen ñëw seet si ko mu reyal leen xar teraangaal defal leen lépp lu mu leen daan defal ñu dem ba heure sikar sa jot sikar mu ne sikar moom jéggal naa leen démb ba tey yéen a ngi fi laaj ma lan moo tax ñëwatuma xam nga tontu ma leen gars yi mu ne léegi reyal naa leen xar defal naa leen teraanga lu ma leen doon defal gars yi mu ne léegi nag kaay leen ma wax leen li ma naqati ba gisatu leen ma gars yi ne ko lan moo la naqati mu ne waa ji ma yéex a xam man daal lii moo ma naqati kii ma yéex a xam ba mu jox ma mbóot mii loolu moo ma naqati moo tax gisatu leen ma su ngeen demee bu leen sóoraat dootuma ñëw kii wute naa kee de kee moom daf ne man li ma leen xamoon laay rëccu maanaam lim nekkoon aarifu billaahi loolu lay rëccu waaw sa waay man ta ñàkk nag xam yàlla ba mu yàgg nga weddi bàyyi mënul ñàkk dafay xam te doonte sax xàggut parce que teeku ci jàng na law wasalu maa la jaw bu xàggut doo dëpp waaye nag bu fekkee ne aljana am na safara am na laxaraaf am na lu ngeen foog ci laxaraaf waaw nu mu war a demee di bu fekkee aljana am na safara am na laxaraaf am na yow yaay dem nag yaay demal sa bopp fi mu toll wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hada muhammadu du loolu la ñu wax léegi nag wa hada muhammadu am na koo xamante ne nii du doon muhammadu damay bëgg bu seet ne laa ilaha illallah mooy dundal muhammadu rasulillah yow yaay dégg li may wax léegi nag soo nangulee yàlla fii soo demee àllaaxira bokk ci ñooñ muhammad rasulillah soo bañalee yàlla fii boo demee àllaaxira bokk ci ñooñ laa ilaha illallahu wax leen jërëjëfee baay xam nga lii jàng téere yi taxul nga dégg li may wax jàng lawal booy bëgg a dee boo yeboo di gën maa dégg arab boo yeboo ku ma xam-xam waaye bii moom mënoo ma ci xanaa ñu pikir la pikir bi pikir gars yi buñ la ko pikir lii moom mënoo koy dégg te nag boo ko weddee weddi sa sëriñ maarifa la de sëriñ Tuubaa ne nag xam yàlla moom lu xam la innal maarifa kunuzun tabqa daf fii des de
Maam Alaaji Maalik nee na bu ngeen bàyyi woon sama yi ngeen jàkkaarloog yàlla waaye sama yi moo leen sonal sama yaay sama baay sama jabar sama kër te booy dee doo yóbbu dara kon ñu ngi sant yàlla bu baax bëgguñu woon a wax lii sax liñ bëggoon wax mooy li ñu Cheikh Abdou Barama yónni rek ñu continuer sëriñ bi nee na mu ngi gërëm Baye Makhtar wax nañu sànq ne bu ngeen dem boo demee nag ma gërëmalaatal Baye Makhtar gërëmal ma Alaaji Sow ak ay rakam mu ne ma 2008 Alaaji Sow moo ma yóbbu Italie moo ma yóbbu am na nu mu waxee tur bi Danemark waaye am na neneen nu mu ko waxee xam nga mooy nekk li waxee sëriñ bi ni mu ko waxee moo may neex waaw comme barki démb bi may wax xale yi gàncax ma ne sëriñ bi nee na sa gàmmo gi moom awril laa koy yóbbu awril bi neex ma lool noonu laa koy waxee waaye fàtte naa ni mu waxee woon Danemark bi nee na yóbbu nga ko Danemark wax na réew yu bëri waaye fàtte naa ni mu ko waxee. nee na foofu yëpp Alaaji Sow moom ma fa yóbbu mu ne tey li ma gën a xéem ci Alaaji Sow mooy man nit dana ma yóbbu ma tukki ma dem ba àgg am ñeneen ñu ma soxla nga may koñe mu ne bëri na ku ma ñàkk fii la ma ñàkk. parce que man boo ma yóbboo ci sa dëkk yóbbu ma ci réew ne ma nag ku la soxla dalay fekk fi doo fekki fen dama xam ne bàyyi daanu def noonu damay xam ne yaa ngi may koñe te koñe baaxul koo xam ne njëriñal ñëpp la sa waay bàyyal mu jëriñ ñëpp. Cheikh Abdoulaye Wilane heure bii ñu toll nakun am la bur gànjaay wax na ko ca gànjaay ne ko ku sëyut ci yow it mu ngi njaaloo ci yow. yow sëñ Abdou Wilane ku sëyut ci yow it mu ngi njaaloo ci yow ah loolu dëgg la de yaa ngi nag xam loolu lu mu doon ku sëyut ci yow mu ngi njaaloo ci yow. Papa Sidi Habib barki dem moo Njaay wax nañu ne ca gànjaay wax na daayiraam ki jiite daayiraam ba mag moo bokk ndey ak bàyyi sama mag la mu ne loo Abdou Wilane nekk leen ci parce que du nekk ci lu bon. booba gaañaan koy naan fa taalibe yi nekk gànjaay commencé ñëw tëgg ak yëngu mu ñëw bëgg leen a tontu mag ña ko waxoon yëpp a ngi toog mu ne loo Abdou Wilane nekk leen ca Abdou Wilane du na ci lu bon. léegi rek laa ko woo téléphone moom Papa Sidi si Abdou Barama baax. bëgg naa la. billaahi moo baax xam nga nu mu def léegi xam nga dajale naa hadiya jox ba góor gi ne ko yéewil say gan Alaaji Sow duma bàyyi ma woo lu dëgg daf ma woo léegi ñu jógee ci tànk bi mu ne ma kaay wuyu ma ñëw wuyu ko mu génnee fanweeri junne ne ma joxal ma Seydi Moustapha fukki junne joxal ma Papa Sidi ñaar fukki junne ma woo Papa Sidi mu ne dama ko soxla wari ma ko léegi mu ne ma waaye na nga wax Abdou gërëm naa ko bilaay Abdou ma dimbale li Papa Sidi ma ko wax léegi ci guddi waxal Abdou gërëm naa ko bilaay Abdou ma dimbale nafoon xam la xaliisul qalbi la fazala ci Abdoulaye Wilane la fazala yalinul janba la fazala xaliisul qalbi barxaam foofu moo fa toog nee na nañ gërëm Alaaji Sow bu baax a baax Cheikh Abdou Barama nee na gërëm na sa cati kawar ba ci sa cati baaraam te nee na naa ko wax say mbokk yëpp di ko dégg